أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. sama mbokk yi ma bokkal Serigne Abbas maa ngi dellu siwaat ci wax ju nga xam ni amoon na démb ci WhatsApp muy groupe bi ñuy wax groupe Wolofali Serigne Abbas te ñu dugaloon fa ay kàddu yoo xam ni kàddu yi teggin la kàddu yi yar kàddu yi bàyyiloo xel surtout waaye nag kàddu yi ful la ci lu jëm ci lu mbir yi di doxee ci kër Serigne Abbas rawatina ci topp liggéeyam lu jëm ci wàllu xasaayid yi nga xam ni bi mu ko doon dénk Serigne Ahmed Tidiane Gaye radiyallahu anhu la ko dénkoon seede yi du ñu jeex mu def ci itam li mu ci def comme ñi ko ñëpp waxee rek liggéey bu rafet macha allah yàlla ñu ko yàlla fayal. loolu nag bu liggéeyee ba dem ku ko gis gërëm ko wala ku jàng li mu liggéey nga gërëm ko dafa am loo xam ni nag dafa des ci ñi la gën a dese ci gën la ñu war a gën a mate mooy ñi mu fi bàyyi ginnaaw ñooñu képp ku wax lu rafet jëm ca donte yàllaa tax nga wax ko njabootu Cheikh Tidiane Gaye dinañ la gërëm donte xaaroo ko. waaye képp koo xam ne gis nañ ni la nga ca war a wax wala na nga ca war a taxawoo ko dinañ la ko bàyyiloo xel surtout boo xam ni da ngaa sës ci ñun bu fekkee jàmbur la nag boobaa xëy na muy demee dina yéeme te yàlla buñ ca yegg. yàlla def it lañ ca wax lépp comme li ma wax rek jarut a répété waat ndax ku def audio bu 22 minutes wax li nga bëgg a wax ba pare te li nga wax muy li nga gëm te damay wax ni man fanatique wala bëgg li ma nekk wala bëgg sama waajur du ma yóbbu ci. wax loo xam ni ku ni ma indil seede yi ma ni déet parce que ñun li ma ci wax lépp moom daal répété sax dafay indi bari wax ndax mbir la moo xam ni man du ma def audio boo xam ni dama koy def bu ñu paree kenn ku ne ni taf sa gimiñ daat koy effacé waaye dama def audio boo xam ni borom xel bu ko yor da nga jékki-jékki taalaat déglu ko loo ci bëgg a leerlu rek daan la ko leeral donte nag matuma. yàlla def nag bi loolu amee ci groupe bi am ñu ci wax bu mel ne oustaz Modou Kama ñeneen ak ñeneen yoo xam ne jotoon naa ko déglu ci ngoon gi waaye itam di leeral ni képp ku ci wax même buñ ci bokkee position wala bokkuñ ci position ni ma koy gisee rek la ko ñëpp gisee ndax yenn saa yi bu nit waxee man ni damaa wax ñu bari d'accord ci li ma wax maanaam li ñu wax nduru loolu te sama jëmmu taxul dëgg leen ñor waaye man it dégguwuma woon ak ñoom ndax man damay wax ni bu may dem xare te lii sax du xare waaye bu may wax lu ma ñor wallahi alazim du ma ci jéem a wut ndimbal ndax lan lay tiit damaa ragal gàcce damay ragal nit ngemb ma ànd ak man ba pare jekki-jekki affaire ba metti wala rus wala dara am nga daal di arrière man lu may def bu ma demee ba décider ne war naa wax wala war naa jëf wallahi alazim soxla mu ci wéttal moo tax amul kenn koo xam ne bi ngay dugg ci groupe bi man yëg naa ni dugg nga wala bëgg ngaa dugg wala tàggu naa la wax ne la damay wax ci groupe bi képp ku ne la ma ca wax dangaa jékki gis ko na nga ko gisee ci groupe bi nga gis ko mu dugg sa xol nga xam ni lii dëgg la nga àddu ci te ñoom ba ñuy àddu man Mansour Gaye sama jëmm ju xeebu ji ñàkk xam-xam gii taxul ñu wax kon loolu aussi dama koy seedeel képp ku nga xam ni déglu nga audio bi wax yi bëree nag ci groupe bi administrateur daal di génnee ñun li ñu wax lépp effacé ko administrateur nag bu nekkee ci groupe te yow ña nga bokkal groupe bi du xam-xam nga leen ëppale wala daraja nga leen ëppale man mii am na jamono proposé nañ ma dugg ci administrateur mosuma caa dugg ndax xam naa ni dugg ba génn ba lam laaj ci yitte mën naa am ak temps donte kenn amul temps waaye lam laaj ngir boo nekkee ak say nawle ñu dénk la mbir nga gën caa yaafus loolu laa ci doon bañ tax na bokku woon ci administrateur yi. léegi nag boo nekkee administrateur nga gis loo xam ne war nañ koo génnee ci groupe bi d'accord naa ñëpp mën nañoo matadi nga génnee waaye dañ faa bàyyi lay cosaan la ak la tax ñu wax. man buñ génnee yëpp du garaw parce que man boo ma génnee te génne woo ma ni ma da nga maa ëpp xam-xam wala da nga maa ëpp daraja man mën naa d'accord waaye amooy maanaam administrateur te administrateur bi li ma ci jublu ndax du ma wax ju ñaaw man nee naa ku may censurer itam boo ma censurer yow mi ma censurer maa la gën a mën a téye am réserve maa la gën a xam la may wax macha allah ba du ma wax défaut du ma wax loo xam ni ku ko dégg na nga def sa gémmiñ kon man ku ma censurer au contraire maa la war a censurer. sëñ Abbas Sall sama wóllëre sama xarit bu fekkee da ngaa dindi ñun ñii ci groupe bi te yàlla rek tax ak bëgg jàmm donte ay amu fi yàlla na la ko yàlla fay waaye li nga xam ni gis naa ko ñu bàyyi fi cosaan li te même boo ko mënta dindi yow ci sa bopp administrateur yi mën nañoo taxaw ni lii dafa war a dañ waaye ñu dindi ñun li ñu concerné lépp man li ma wax ban défaut ci nekk ñu dindi lépp bàyyi dindi ko bàyyi fi li tax ñun ñu tax ñu wax parce que ñun amuñu jotu jékki-jékki rek dugg ci groupe bi pour wax
Sénégal nag donte fii tooñ amu fi xamuñu ko tooñ ko fayu lañ xam. man nag li ma wax ba léegi li ma wax rek maanaam mënoon naa bañ a waxaat waaye ni ñu diggee ci groupe bi Pa Bass ni nga génnee nit ñi bu ma la waxee nii la neex na ma damay fen te ba pare nit woo na la di la ci wax am na loo ko ci wax man kilifa du wax ba pare ma koy génnee ci pénc mi bu doon loolu sa position la da nga bokk fexe ba li nga xam ni moom lañ jooytu ñëpp ñu def ko parce que groupe bi tamit buñ bëggee sëñ Lamine administrateur bi dugg na tey wax ci maanaam na ñëpp di sukkandiku am na groupe admin et tout mais bu tooñ yi di continuer maanaam nit ñi duñu mën a maanaam affaire bi ca tàmbaliment ba la danaa koy wax léegi ci wàllu Ousmane Sonko ñu naan Mansour Gueye dafa faral Ousmane Sonko man leen faraluma Ousmane Sonko mais tooñ laa bañ lu ma ñàkk ànd ak nit ki boo ko tooñee na muy fayoo bul ko xam parce que tey jii ci groupe bi ngay gis benn Mansour Gueye def audio wax ci Lamine Wade lu ko neex wala mu wax ci te ki ñuy waxal du nekk ab sagaru nit gu mel ne Mansour Gueye de dañuy gis ku kilifa yor njaboot yori doom ay doomam yori doom macha allah wala ñu yori soxna nga gis ko nit ku dugg ci groupe bi jubbanti ko ni ko waroo woon def lii nga waroon def ay xale yu ndaw nekk ci groupe bi administrateur yi dugal ko ci biir groupe bi waaye léegi loolu bu amee kilifa doo njabooti ñi ñu xas wala njabooti ñi ñu bëgg a remettre à l'ordre waaye ñooñu bu ñu jógee ñu ne léegi kon groupe bi dañoo war a jaar ci admin yi te admin yi ñooy dugal li nga xam ne moo waral coow li kon groupe bi li Modou Kama wax démb rek ci audio yi mooy ne groupe bi ci boppam la ñu war a xool man jëmmi ni ma duggee li ma dugg ci groupe bi mooy wane ni bu ñëpp defee nii fan lañ jëm parce que li ñu metti administrateur yi ñoo ko dugal kon loolu lañ war a njëkk a bàyyi xel groupe wala fële sëñ Abbas waruñoo censurer kenn parce que ñi ñuy censurer ñu dindi suñuy audio dañ koo def audio yi la tax ñu def ko dafa am wax ju jib ñun ñu wax ci suñu xalaat wax ju jib jooju nag ñëpp d'accord bu doon nit ñi téeméer lañ 99 yi xam nañ ni wax ji waxuwul nañ ko waxe ak fañ ko waxe ñëpp wax loolu ñu ni léegi nañ yéen li ngeen wax du d'accorduñ ci waaye la waral wax ji li tax ngeen di mer wala li tax ngeen wax seen wax ji léegi loolu dañ ko fay bàyyi ëllëg da nga gis ñu ni ci doomu Serigne Abbas benn mbir dit wax ko ñu dugal ko ci groupe bi te pourtant kooku ñuy wax ni ko wax nañ la dara ci groupe bi ay njabootam ci biir groupe bi wala ay soppeem moo tax daal mbir mi li may wax nañ ko delloo ci wàllu nawle ñun ñëpp ay nawle nañ ndax kër sëñ Abbas gii kenn gënu fi kenn wootewu fi màqaama kenn wootewu fi daraja nit ñi sëñ Abbas lañ gis la preuve ñi ngi fi yaakaaroon ci wàllu alal wala ñu yaakaar leen ci wàllu xam-xam bañ demee ci kër gi daa continuer te itam boo dëkkee ak say nawle man de dama leen di wax ni leen ku dëkk kër sëñ Abbas te fekku la ci ñombe nga def ñombe mu la koy nëbbal fekku la ca police wala gendarmerie mu ñaanal la intervention fekku la nga feebar ba bëgg a dee mu faj la jaaxle woo bu ñëw ni ko damaa xiif mu def ko te muy sa nijaay wala ngay jarbaatam ñun de suñu nijaay yi defalul leen dara ñoom waaye ñoom it dañoo war a mën a nawlente rek ndax nag kenn sàngu fi sutura kenn waaw fi la ñu juddoo fi la ñu màggee waaye bu ñu neexee taxaw digg suñu ginnaaw ba ndang macha allah loolu nag bu amee lan lañ war a def nawlente dañoo war a nawlente gis nga wayjur dafa neex ci ku nekk yaay dafa neex ci ku nekk kenn ku nekk del xool sëñ Abbas wax na ko am na ko dugal ci wolofal bi ci groupe sëñ Abbas wolofal bi ñu ko war a wax du ñun parce que li waral coow li du ñun bul wax ci kenn loo bëgg ñu wax la ko bul def ci kenn loo bëggul ñu def la ko parce que affaire bi question worma la question worma la ñuy wax wàllu attaque man musuma ñoo wax ni attaqué nañ Cheikh Tidiane Gaye li ma wax daal du ma ci dikkaat sax parce que man li ma wax naa ko ba pare yàlla def na itam le 26 mars 2005 bi nga xamee ni sëñ Lamine gaaral na Cheikh Tidiane Gaye xalaat bu mu am ci diwaan bi Cheikh Tidiane Gaye da cee bind 8 pages yoo xam ni mi ngi ko signé le 25 la ci sëñ Lamine la ci wax ak sëñ Lamine le 26 mars la ko bind def nañ ko ci saisir nañ ko ci ordinateur ba lépp a ngi fi mooy kon ñun lan la ñuy dekkal position ba ci Cheikh Tidiane Gaye amoon néewuñu nag kenn du modifier diwaan néewuñu duñ ko laal kenn musta wax loolu waaye li ma wax kenn ku nekk na toog position xalaat bu bàyyam liggéeyoon dara jóge fi bàyyi ko fi ñu modifier ko di ko big rouge dugal ko ci internet bi ba xam dana ci d'accord ba xam dana ko neex te pourtant de njabootu sëñ Assane wala njabootu Cheikh Tidiane Gaye fu leen njabootu sëñ Abbas soxlaa dañ faa war a dem tey jii rek maa ngi woo sama rakk Amadou Gaye soxla ko mu ne maa ngi ànd ak sëñ Lamine foofu ci ngumba loolu moo war a mën a nekk waaye bu fekkee tey ñoom danañu gis tey parce que tey jii bu neexoon Pa Moussa kenn du jóge ca kër ga mën naa bañ a yàqal dara sëñ Lamine waaye damaa bëgg a wax ni nañ xalaat bu fekkoon ni tey ñoom dañoo gis ñàkk worma bu am wala benn faale ak daraja boo xam ni am na fi
ci wàllu Cheikh Tidiane Gaye est-ce que da nga soxla njabootam ñu ñëw? ñun bu dee maslaxa rek wallahi kenn duñu ko jàngal parce que nit diggante sëñ Abbas diggante sëñ Cheikh Tidiane Gaye ak sëñ Lamine Sall ñun fii la ñu fekk du début à la fin booba ñun ay magi jëmm lañ maanaam diggante Cheikh Tidiane Gaye ak sëñ Abba sëñ Lamine wax ju mës a tukkee ci sëñ Lamine wala mu duggee ci Cheikh Tidiane Gaye wallahi alazim ku ñu indiloon kaamil ñu waat wax ni nii ak nii la demee te ñu ko seede ñëpp a ngi fi fekke lu bëri xew na fi xëy na am na ñoo xam ne xamuñ ci dara waaye ak it loolu lépp Cheikh Tidiane Gaye dafay jóge ñun mosuñoo doon ab noonoo parce que lu waay mën a maslaa ak lu baay bëgg wax lu baax dooni sëñ Lamine Sall ak Cheikh Tidiane Gaye ay xarit lañu woon am na fu ñu jaar pourtant de loolu lépp bi fi suñu baay jógee ñun dañoo rafetal suñu kéemtalaay te rafetal yi nag sëñ Lamine ci boppam xam na ni rafetal nañ njabootam ci boppam xamuñu lu xew diggante sëñ Lamine ak sëñ Cheikh ci lu bari dama li may wax du ma wax loo xam ne damay wax pour sama baay damay wax loo xam ne boo rombee waaye ci jàkka ji wala kii ci jàkka ji mun la bis sàngam sëñ Lamine ak sëñ Cheikh nangam man du ma wax loo xam ne man dong da nga naa ma indil preuve man la aw ma ko pourtant fi ñu jaar yépp ak it loolu lépp man daan naa dugg kër sëñ Lamine sax di yéeg nit dana ma wokk wallahi alazim ni ma loo fi wut waaye man nag comme li ma wax ci groupe bi li ma wax léegi ci sama audio bu may def du ma tàggu kenn la may def damay xool sama diggante ak sama borom ndax sëñ Abbas nag ñàkkuma fayda wala ñàkk am nifaaq ba nga xam ne ni damay jóge ci sama kër dem ci ba ci raw doom def taw ñaanal ko def tawasul ci moom di noonu ak benn doomam wala may yéene doomam dara lu ñaaw waaye nag ni ma bëggee doomu Cheikh Tidiane Gaye bëggee ko doomu sëñ Abbas doomu Cheikh Tidiane Gaye bu nga xamee ni def na loo xam ne d'accord ma ci dama koy wax loolu nag bokkut ak leneen parce que seen limite li ñu ko war a jox ci war ma wallahi azim dañoo defam ëpp musta wax ak sama papa lenn te suif yaa ngi fi li may wax dama ni la fabriqué wu ma dara sëñ Lamine ngi dund musta wax góor gi dara te bañ génn ci te boobu ñun toll nañ ni ay doomam toll Badiane Gaye wala Tafa Gaye bu sëñ Lamine demee état Canada da koy accueillir def ko lépp te pourtant Tafa Gaye ak ñoom Badiane ak ñoom Pam Moussa Cheikh Tidiane Gaye lañ xamuñu seen baay Badiane mi ak Pam Moussa Gaye mi Cheikh Tidiane Gaye moo leen defal ijaaza boo xam ne da nga naan ci Cheikh Tidiane Gaye la jóge ci sëñ Abbas Sall jóge ci Cheikh Idrissa Iraqi ba àgg ci Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu kon ñoom Cheikh Tidiane Gaye seen lépp ndax lim leen may bari na ñu ko fi amul ñu gëm ko bépp gëm waaye bi coow yi yëpp daan am ñoom Badiane boobu am nañ ay 40 ans 35 ans bi coow yi daan am ñuy wax seen kilifa lu nekk wallahi la azimi musuñ cee dox musuñ cee wax buñ gisanteeg sëñ Lamine jàppe ko sëñ Abbas buñ ko mënee teral ko kon ñun dañoo maslaxa ba dee mais buñ sës ci miir bi parce que bu dee diggante Cheikh Tidiane Gaye ak sëñ Lamine wallahi alazim man mën naa cee def conférence luñ ci mën a wax bëri na waaye kenn mësuñu gis ñu doxee ko waxe ko dama leen di wax ni leen alxuraan lim ñu tere di tudd ay jëf yu baax man diggante sëñ Lamine jàngal na ma alxuraan sama sëriñ la du ma mës a wax naan lii parce que ëllëg bu ma waxee danañ ni Mansour Gaye mi li muy wax gëmu ko waaye dana joxe benn misaal rek ci war nga ma gi ma jox sëñ Lamine ak li ma jàngal alxuraan ni ma ko fonke ren bi ma demee Algérie nekk Tilimsaan ca hôtel balaa toog woo may saba mi def ko audio ni ko gàmmu sëñ Lamine gi dans une semaine la te dama naan joxe sama participation foofu laa nekk ca Algérie envoyé ko sama participation te sëñ Lamine sax yëgul wax naa ko bu yàggul bi ñu doon wax beneen audio bu jëm ci problème yu jëm ci kër sëñ Abbas Sall googu nga xam ni loolu am na leen lu ñu ciy wax loo xam ne concerné wul public bi pour te dire ni sëñ Lamine dañoo ñun liñ def moom ay doomam sax gëm naan defuñ ko ci njabootu Cheikh Tidiane Gaye ak it nag ñu am yar lañ ñu am teggin lañ waaye dama leen a bëgg wax ni suñu digganteeg sëñ Lamine bu yàlla ñëwoon di seede dana xam ni ñun jox nañ ko war ma ba mu jeex te pourtant de gëw ma ni mënoon naa demee noonu ci ñeneen ñoo xam ni seen waajur yi dañoo amoon problème sa waajur génn àdduna nga def ko noonu bu la neexoon te parce que tamit sëñ Lamine ñun bi sëñ Cheikh Tidiane Gaye génnee àdduna ak léegi dawuñ ñu ko jox ñu dépense demuñ ñu ko sëñ bi lii boo ñu ko waxul tey suñu diine ñu yàqu donte nag xamal nañu lu bari loolu dama koy seede parce que man du ma fëkk jëfu kenn waaye damaa bëgg a wax ni lu tax ñu war koo wormaal lu dul ni sëñ Abbas lu dul ni suñu sëriñ la lu dul ni suñu nijaay la maanaam nekku fi parce que xamaluñu lu bon ba di ñu ko nëbbal fekkuñu police daan ñu fay génnee ni ñu ñaanal naa leen intervention gisuñu ñu dugg ci lu problème ba guuta ba mu génnee ñu ci tooguñu ba walaakaani ñëw ni ko nijaay dañoo amul luñ sol wala ñu jékki-jékki def loo xam ni moom bu ñëwul duñ dem ak it nag même bu loolu yëpp amul nag dañ koo ameel worma te worma googu lañ nekk ba léegi dañ koo sàmm ba niñ ko sàmmee duñ ko wax moom it lam ca mën ma ngi koy def waaye jàpp naa ni nag jamuñu naa ni waaw diggante mag Cheikh Tidiane Gaye lu bëri mën nañ ko cee wax lu bëri mën nañ ko cee nettali waaye nag ñun jàmm dañoo gën a lépp man Mansour Gaye damay wax ni bugguma benn yoon nit tëdd ci guddi ni li ko metti tey jii man maa ko teg
man damaa maslaa ba dee. waaw maanaam man yenn saa sax nit wax ni ma yow Mansour Gueye est-ce que gëm nga sa papa parce que du ma gis nga staté sa papa du ma gis nga dugal photoom ci ñeneen ñi papa yi nit ñi ngay bind loolu xoolal mooy continuer ba abadan ndax Cheikh Tidiane Gaye ci xol la. waaye nag bu ma demee ba nga xam ne nag dañ maa sës ci miir bi danaa wax ci teggin bu dee njabootu sëñ Abbas te loolu njabootu sëñ Abbas rek laa ko may wax ci teggin wax ci worma njabootu sëñ Abbas rek laa koy defal ci mbiru Cheikh Tidiane Gaye parce que man xam naa lim ma jariñ man Cheikh man Mansour te ba léegi mu kon ne di ma jariñ dama leen wax ne gendarme la bi mu fi nekkee ci ñun waaye ba léegi gendarme la bu ma nekkoon ci loo xam ne baaxul sax Cheikh Tidiane Gaye bu ma tëddee guddi dinaa ko gis mu wax ma ko bu ma yéexoon a julli sax ba tëdd nelaw wallahi alazim danaa gis ay mandarga yu ma Cheikh Tidiane Gaye wan ay mbir kon kooku sëriñ la ba mu fi jugee bi mu fi nekkee sëriñ la bi mu fi jugee kon nag kooku ñun dañu koy ameel worma di ko défendre ba keroog ñu fiy jugee ak it loolu lépp nag ak luñ ko mën a défendre duñu mës a wax ju ñaaw te wax ju ñaaw nag kenn dàq ko kenn ku ne xool na internet bi ku ne mën naa wax ju ñaaw dañuy wax ni benn waaye da koy wax ni nit bu la xamul sax mën na laa sosal ñun duñu yegg ak foofu kenn ndax tamit du ma ni yow man saagu sëñ Abbas laa bëgg di jël benn njabootu sëñ Abbas di teg ci moom benn der waaw ñun nag ñàmbur gii lañ dëkk sëñ Abbas lañ dëkk bokk fi ñaari yoon ci ndey ak ci baay waaw lu fi waay xam nag lu fi waay xam ci kër sëñ Abbas ñun xaw nañ koo xam waaye nag loolu duñ ci mës a dugg ci terrain boobu parce que loolu dafa yomb waaye boo nekkee ci dëkk boo xam ni daal kër goo xam ni sa maam def fa dil def fa dégâts sa yaay def fa dil def fa dégâts sa baay def fa dil def fa dégâts foofu laa la wax ni la koo wor maal wallahi la azimi daf laa neex ndax wor ma nag dañ koy delloo nit ki man sëñ Lamine dama ko jox à 100% bu ma tasanteeg doomam sax dinaa la woon wor ma bi ma jox sëñ Lamine wallahi la azimi loolu pour lan parce que nit bu amee njaboot dañ koy rus wax naa ko bi nga xamee ni sëñ Lamine audio boobu bi affaire Ndiaye amee mu wax ci sëñ Pape Sall ñu dugal ko ci groupe wolofal bi man leen wolof dañu ko njaboot mucc nit même bu sikkoon bu jabootee nga ruse ko njabootam xale sax bu la saaga woon ndey daw ba ci yaayam nëbbutu nga bàyyi ko fa ku xoolul lool nag xool ni xale yi màgg nañ seen sagi bàyyi da leen a yitteel yaa ngi dégg boobaa da ngay def erreur yooyu nag mooy yi ma bëgg a fàttali ni groupe bi lépp luñ ci dindi naan nit ki xam leen ni ngeen di waxee delloosiwaat ci ay raisons yi yëpp na fekk li taal sébb bi nañ ko bàyyi xel bu fekkee lu waay neex dugal ci groupe bi boo corrigé te kenn d'accord dugg ci sax ñu dugal ko ci groupe bi lii dana yàgg am ci groupe bi xanaa dañuy dem ba génnee ñëpp te dana am fu muy toll nit ñi noonu la ñuy def donte kenn ëppale wuñ ci sëñ Abbas parce que bu jékki-jékki nit génnee la te ëppale wu la dara ci sëñ Abbas loolu dañ ko def admin rek mu génnee la doo ko war a teg ci charte yu leer waaw ba pare li ñuy wax ci suuf ñu koy wax ci kaw waaw li ñuy wax ci suuf man am na yoo xam ne du ma ci yegg mukk parce que wax ak sama dama ni leen man maay kan bay wax sama moroom wala sama nawle lu ñaaw man maay kan ak fan laa toll du ma ko mës a def waaye nag wax ne lii neexuma lii naqari na ma ci njëkk ak teraanga loolu dafay continuer ilaa yawmi diin ba ilaa yawmi diin loolu nag il faut ñu bàyyi ci xel il faut ñu bàyyi xel nawlante nañu bàyyi xel nawlante nit saaga sa waajur nga saaga waajuram ku ne mën na ko nit joxar bi la nga saaga ko ku ne mën na ko loolu moo gën li gën xam nga fan la mbir yi jafee mooy buñ la waxee nga indi xel indi yar ba ku la dégg ba ci mag ñi dañ la yow li nga wax Mansour Gueye dëgg la loolu moo am solo mais bu dee wax ju ñaaw rek dañ la ciy xeeb sax wax ju ñaaw day valoriser nit day dévaloriser nit loolu kenn ku ne mën na ko waaye daal fii kuñ fi laal sa kilifa da nga jóg léegi nag kiñ laal sa kilifa nañ xool bu ñëpp tey jii Sëñ Abbas ñëpp nekkoon ci réeroo yàlla na ci yàlla musal nañ xool fan la mbir ma déparé fi mbir ma déparé lañ war a xool parce que mbir mi waxuma dañoo attaqué Cheikh Tidiane Gaye kenn amul fitu tax di ko attaqué muy leer loolu kenn amul fitam ku ko def sax baatinam dal sa kaw kenn amul fitam waaye lan mooy wax ji mooy doxale mbir moo xam ne ku ko gis bu doon yow lañ ko def du la neex te kenn ku ne nañ la bàyyi liñ la jox bàyyi liñ la jox nag waxuma ni xasida yi kenn du ci liggéey waaye xaas bi nga xam ni ndigal xaas bi nga xam ni Cheikh Tidiane Gaye am na ko ci loolu fekku ci ñeneen ñi waaye nag du tekkiwul ni kenn du ci liggéey waaye yi ma wax ne ay généralité la du ma tudd jéem a dugg ci tur wala ci détail bu ma ko defee problème day gën a bëri waaye li tax alxuraan digal ñu mooy tudd fitna ndax bu ko commencé fa muy dem fa muy kon du fa yem fa muy yem duñ ko xam donte lii du fitna mooy ni nit ki dafa bëgg li ngay wax ci waajuru jàmbur li ngay wax ci kilifa jàmbur nga koy bàyyi xel nit ki day ragal nawleem yenn saa yi sax nga bëgg a wax loo xam ne sax dëgg la wala noo xam ne da nga koy defee mais nga xool ni nga koy waxee wallahi alazim nga xool ni nga koy waxee parce que ñoo xam ne que Sëñ Abbas ñun ñëpp ànd rek lañ war a def
benn waaye daan na wax ci Tiwaawan ni sunu bu ñu amee problème mun leen ñun dañoo war a jubóo ndax bëriwuñ asamalaak ñun ko sëñ Abbas ñun bëriwuñ te fii nag kenn mënu fee jaay benn daraja sa morom ndaxte ñun liñ fi fekkewul it mag ñi nettali nañ ñu ko te kenn du xam ba gën ñoo xam kër sëñ Abbas wallahi alazim kenn du xam ba gën ñoo xam kër sëriñ Abbas. waaye nag sëñ Abbas ñun li ñu wax li moo dëkkam ni jaayante naag moom ca xabroom ñu ni liñ jaayanteeg moom mooy fexe ba mag ñi wóoluñu kuy am sa kër sax di ñu ko dénk. ku mel noonu nag jàmm rek la war a wax ku mel noonu nag lu rafetal rek la war a wax te toll ci li ñuy dëkk ndax defaluñ ko nit ñi waaye dañ koo defal war ma sëñ Abbas defal ko suñu digganteeg suñu borom ndax nit ki mën ngaa wut ay pexe ba dund ni la neex waaye boo fi jógee nan lay demee man nag loolu dama koy sédd subaak ngoon dama koy sédd guddeeg bëccëg wax ñi nag xëy na gudd na parce que du ma ko dugal ci groupe bi ngir tooñ bu ma ko dugalee wax ji li sami Lamine Wade wax na ko ba pare waaye nag gis nga waxante dëgg bi nañ koy gën a pousser ku tooñ ñun la yaa tooñ parce que léegi xale amatu fi ñun erreur dañ daan def waruñ koo defati fi ñu toll ni âge yi ñu toll kenn waratu la def erreur wala booy def erreur wata nekk benn erreur monumentale groupe bi daal waruñoo nangu ñuy corriger nit di ko fa dugal ñuy xas nit di ko fa dugal ñu naan diw yaa tooñ di ko fa dugal ñu naan waa diw waa dëkk sàngam dara ñu ko fay dugal loolu buñ ko yàggee def jàmm du ma sa am ci kër gi doonte ngeen koo bëgg dugal leen téeméeri wolofal dugal leen téeméeri wolofali sëñ Abbas jàng leen junniy kaamil naan jàmm dañ koy liggéey waaye dugal lu la neex bu nit ñi tontoo ñu dindi ko ba pare naan nañ indi jàmm loolu kenn du nit du nax boppam war ma nag lañ amee bépp njabootu sëñ Abbas duñu man du ma gën a leen morom doomu sëñ Abbas ak keneen li sëñ Abbas di wax ni jàmm neex na waaye kenn du ko jënd ñàkk fayda loolu moom moo fi nekk waaye nag ku ñuy xaar ci wax ju ñaaw wallahi la azimi doo ko mës a dégg ku ñuy xaar ci diw lii wala laa sagu sëñ Abbas ni bu ñu xamoon ci soxna sëñ Abbas wala doomu sëñ Abbas wala sëtu sëñ Abbas wala sëtër ñi sëñ Abbas te xamuñu ko bu ñu ci xamoon dara sax sagu sëñ Abbas dana tax duñ xuloo ba wax ko ndax buñ ko xuloo ba wax ko itam duñu may ndam kenn du jël suñu loxo ne ñu am nga ndam parce que man li ma wax ci groupe bi démb 22 minutes yi li ma ci nit woo te sàkkuwuma ko wala nga message ma ni ma li nga wax su ma doyul man dara dootuma doy man bu ma neexoon bañ a waxaat waaye bu ma nee nag liñ gindi sama groupe dindi ci affaire bi ci internet bi ci groupe bi sama audio yi neex na ma damay wax lu ma neex te groupe bi nag ñi ko jiite ndokk bañ xamee ni ndaw lañ ci comme ñun waaw parce que ëppale wuñ ñu ci dara waaye nag bu ñuy tooñ nit ñi te kenn ku ne na ko xool damay joxe exemple affaire njabe bi ñu ko fi waxee bu doon tey jii Serigne Pape Sall bi ñu ci tudd baayu administrateur la ci kenn benn administrateur du ko dugal nañ waxante dëgg bu fekkoon ni Cheikh Tidiane Gaye mooy baayu administrateur yi ci kenn ci ñoom kenn du jël affaire bi wallahi alazim di ko dugal kenn ku ne na xool mbir ci boppam kenn ku ne na xool mbir ci doomam kenn ku ne na xool mbir ci sëtam am na loo xam ni képp ku ko def boo ko nangoo yàlla xam na ni ëllëg danañ la teg lu ëpp loolu waaw buñ la poussé ba ci miir bi nag parce que wallahi alazim nettali xuloo lay indi mais ñun yi ñu waroon a mën a réagir ci diggante sëñ Lamine ak sëñ Cheikh Tidiane Gaye yépp dañ koo muñ toog noppi te dara taxul ñun nekkuñ fi jaam ci kër gi suñu bàyyi defuñ fi gàcce ngaalama kenn def fi gàcce nañ waxante dëgg ñun defuñ fi gàcce te lu ñu tegoo ko mais loolu war maa tax kooku nag bu jàppee ne dalaa yirif ba lu ko neex mu teg la ko war ngaa jékki-jékki fipp ba nag ci teggin wax ji daal lii moo doon waxu cëslaay li di ko dugal nag ci sama kiiwu bopp ndax man bu ma neexoon tey jii wut sama benn chaîne dugal ci lu ma neex dugal ko ci waaye loolu mooy li gën a yomb li benn waaye di wax ni wax sax dafa yomb lu yomb kenn du ko xëccoo lu jafe la ñuy xëccoo ku bëgg a traduire mbiru sëñ Abbas wala nga jàngale ko am nga loo mën a def wallahi alazim waaye ku d'accord ci lii ëllëg yow li nga defar ku d'accord ni lii jaadu na ëllëg li nga defar nañ ko baare dugal ko ci internet bi te beneen mbir mooy ne man duma wax benn yoon lu ma seq ak kilifa waaye ba ci Serigne Samba Dia ñun waxtaan nañ ci moom du ma wax lu ma seq ak kilifa wala leen parce que tamit benn waaye dañuy wax ni bëgg ñu ni ma yaa am dëgg du ma tax a xotti war ma sama nawle waaw yëpp daal kenn mënu koo wax mais li ci am solo daal mooy la ma waxoon rek gis nga ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yenn saa yi benn xadis kii nii la ko waxee kii ni version bi maanaa ba nekk benn loolu kenn bañu ko waaye ñëw baare sa ba su morom ni bii moo sax man biñ ma jox bii moo sax sëñ Abbas man la daan déewanteel sëñ Abbas boo déewanteel moom ba nga demit ñëwoon déewantawaan ak keneen te ba mu fiy jógee nag ndigal li kenn la ko jox keroog bi nga xam ne moom lay mujj gisanteeg Cheikh Tidiane Gaye dimanche ci guddi Cheikh Tidiane Gaye ñëw naan ko nii nga tëdd day metti sa nee na mi ngi yor téere Cha'rani di ko liir nii nga def day metti sa ndigg li mu ne ko léegi ma tëj sax li ma sama papa ni woon bul jël bind taxaw ma doon liir tuuti
boobu sama papa dafa julli gee ba def ay lawraatam ñëw di ko seet te guddi googu la sëñ Abbas génn àdduna. jox na ko loo xam ni dane ko boo génnee gis nit dama la koo aal boo gisul nit dama la koo may. sama papa nee na dem naa ba sama néeg dugg gisuma mbindeef néeg ba kañ laa fa génnaat biñ ma fa génne ma sëñ Abbas génn àdduna ma ñëw di ko xoosee jëmmam ju tedd ja. loolu mën na fa jaar ak ku nekk mën na fa jaar ak sëñ Lamine jaar fa keneen ak keneen kon ku ne li nga am doyloo ko mais bul ŋàññi ka ca des lam def loolu mooy yëfi nit. gis nga benn waay daan na wax ni diw daa am ku mës a gént naa lii ci sëñ Abbas wala ci benn doomu sëñ Abbas beneen doomu sëñ Abbas bi yàlla may xel macha allah mu ne ak a neexoon ku ne la nga gént nga wax ko comme ñun kenn ku ne cër ba nga am ci sëñ Abbas yawmal qiyaam lay leera du leere fii kenn ku ne la nga ni moom nga am ci sëñ Abbas nañ ko doyloo nañ la ko respecteel wallahi alazim. su ma amee lu ndaw lu ma ciy dolli mooy di laay biire ñi nga xam ni parfois ñu toog naan sama papa wala sama yaay la sëñ Abbas gënoon a fonk loolu mën na nekk wayu biir néeg mooy kenn ku nekk ci famille mën nga am boo woowee say doom nga wax leen loo xam ni dana tax ñu gën la fonk dana tax ñu gën a am jom dana tax ñu gën a xam ni ñoom ñooy kan waaye loolu bu rëccee ba génn ci bitti rek mën ngaa am nga gis ku ko weddi parce que diw la sëñ Abbas gënoon a fonk loolu mën naa wax ni bu dee dañ ko wax ci mbooloo erreur la waaw ndax tey jii ku mel ne Serigne Mansour Sall yàlla na ko yàlla dolli leer dund ak Serigne Abbas ba am juróom fukki at ak juróom sëñ Abbas doog génn àdduna tey jii masalan buñ fi jëlee kenn ci doomu Serigne Abbas yi comme li ñenn ñi di wax ci sëñ Lamine mën naa am sëñ Abbas moom la gënoon a bëgg d'accord waaye loolu du waxu mbooloo waaye koo xam ni bi sëñ Abbas di faatu 26 ans nga am wala 27 ans sëñ Mansour bi sëñ Abbas di faatu mu am 55 ans sëñ Mansour dund ak sëñ Abbas ba am 35 ans wala 30 ans te fekkee woo ko maanaam lam fekke lam nekk ak noog sëñ Abbas kan moo mën a seede ni kan moo mën a taxaw ni sëñ Mansour du ki sëñ Abbas gën a bëgg maanaam sëñ Mansour dund ak sëñ Abbas 30 ans maanaam sëñ Abbas judd sëñ Mansour judd 35 dund fi ba 64 sëñ Lamine doogu judd léegi la sëñ Abbas nekkoon ak sëñ Mansour loolu lépp dañ koy bëgg a dindi léegi daal ni kii nga xam ni moo am 26 ans bi sëñ Mansour di faatu moom la gën a bëgg wala sëñ Ahmed Sall tey jii nga xam ni sëñ Abbas way na ko way jël sa doom way ko sëñ Ahmed def na mbir moo xam ni dégg na sëñ Abbas Màkka rek mu paas fa mu nekkoon boobu ma nga Égypte waaye dafa nekkoon vacances Allemagne di fa liggéey ci restaurant lañ ko jot a fay la jël paase ko dem Màkka tarbiyu sëñ Abbas ñëw jëli bagage sëñ Abbas ni ko foo jógee mu ne ko sama maam moo ne moon yaa ngi ñëw Màkka ma bëgg laa liggéeyal bi aj gi jeexee sëñ Abbas dañu ko lan laa lay fay damay ànd ak yow ba sa néeg ca Égypte sëñ Abbas ànd ak moom ba ca néegam jullee fa timis sëñ Abbas doo ko dem ci résidence ambassade bi pour mën fa fanaan ku mel ne sëñ Cheikh Tidiane Sall xalifa bi sëñ Abbas tudde ko ki mu gën a bëgg ak ñeneen ñu fekke loo xam ni maanaam ki mën a seede ni sëñ Abbas diw la gën a bëgg te loolu du waxu xel damaa jàpp loolu ku koy gëm it da nga ko bëgg a gëm da nga ko war a gëm sa xol te noppi mooy ne ñii ñëpp ma wax nii dafa am koo xam ne dafa waroon a fekke lépp bi sëñ Abbas juddoo ba léegi te loolu mënut a nekk fekke doom yi bi ñu juddoo ba léegi nga mën a wax ni diw waaye daal nit ki day xam la sëñ Abbas séq ak yow te maandu ci lam séq ak keneen bu dee wàllu baatin tamit ku ne lam la jox doo ko nit ki xamu ko mais bu dee ci wàllu at ñi gën a yàgg ak sëñ Abbas ñoo waroon a taxaw ni sëñ Abbas ñun la gën a bëgg ndax fi ñu jaar ak sëñ Abbas sëñ Mansour day nettali sëñ Abbas ba muy ànd ak moom ñuy jaar ci pont ba di dox boobu amul oto amul saret man mu nekk ak moom loolu ñaata at maanaam dëgg la sunu nijaay yi jàngi nañ waaye laata ñuy jàngi am nañ at yi sëñ Lamine am bi sëñ Abbas di faatu maanaam dund nañ fekk sëñ Abbas ay 30 ans ay 25 ans doog a dem jàngi biñ ñëwaay itam nekkaat ak fekk sëñ Abbas maanaam lépp lu sëñ Lamine fekk digganteeg sëñ Abbas ak moom ak sëñ Abbas ñeneen ñi fekk nañ ko maanaam dund nañoo moom loolu te ñoom fekke nañ loo xam ne sëñ Lamine fekkewu ko kon wàllu diw la gën a bëgg lim seq diw seq koo keneen loolu mën naa nekk wayu biir néeg ndamu biir néeg mais pas ndamu public bu fa duggee rek dafay yàq lu bari te jaru ko ci ndaxte mbir yi daal na feeñ ci jikko yi dama ko daan wax ni kuy sport doo jékki-jékki naan maa ngi sport maa ngi ci dara dangaa war a jékki-jékki bañ gis ko ci sa jëmm ni yow yaa ngi ci dara sëñ Abbas mën la gën a fonk it nañ doxal noo xam ne ni bu la gis ni kii daal ni mu mel sëñ Abbas kat def na ci moom dara loolu mooy mbir mi. man sëñ Lamine Sall du liggéey bu ma jàngoon ba yëy kayit yi du liggéey ba pare ci sëñ Abbas ma jël la mu liggéey dugal ko ci internet bi di corriger naan lii ak laa même bu ma ko xamoon Ibnu Abbas Gaye mi nga xam ni macha allah am na lu mu xam ci téere yi bu ko bëggoon def maa koy njëkk a tere man mii ci sama bopp ñaata yoon am na ku ñu wax ci sëtu Cerno Yaxya li la kilifa la sama xarit la woon kañ lañ bàyyante bi muy attaqué sëñ Lamine ci internet bi
maa dem di wax ak moom Facebook message yaa ngi fa ba léegi di wax ak moom ba mujj gi la ma gis dama ko effacé dindi téléphone am ci WhatsApp bi te bu ma daan dem Fuuta moo may ganale te pourtant sëñ Lamine laa ci defaan te bëgguma doomam du ko xam wala ma naan na ko doomam xam wala lii wala laa gan gu ma am bala maa mën a kontaan dama ko indi ci sëñ Lamine kon ñun war ma ak nañ wormaal nit ñi wallaahi azim bi liñ ci def li sëñ Abbas waxoon diggante ak sëñ Babacar li ma ko bëgg du ma ci yokk zarra li ma ko bëgg du ma ci yokk zarra du ma ci wàññi ak lu mën a xew ñun nag foofu lañ àgg ak njabootu sëñ Abbas yëpp foofu lañ àgg ak sëñ Lamine waaye nag bu ñu demee ba suñu gis-gis au lieu ñuy toog ci pet di la ko jëwee di génn di la xool di la siiñ di la ree bakkaaru jëw la duñ ko xajoo nañ la ko wax ci teggin boo ñuy mere ñu boo ñuy bàyyi ñu moo ñu gënal bàkkaar bi ñu yóbbaale ko suñu bàmmeel waaw yal na yàlla defal ñu jàmm te defal ñu tawféex waaye daal audio yi nga xam ne effacé nañ ko benn bu nekk bu ma soñoon kenn ku ne xëy suba di ko déglu ku ci wax safaan da nga dem ba xam ne yow lii nga wax safaan la ku ci wax waxi fanatique da nga dem ba nga xam ne lii wàllu fanatique la ku ci wax dëgg da nga dem ba nga xam ne lii nga wax xam nga ni dëgg la ku ci wax leneen da nga dem ba xam ko kenn génnewu fi daraja kenn wàññiwu fi daraja kenn war ma la ñuy joxante ba faaw waaye nag kenn du fi jaamu kenn te li ma wax ci sama bopp ni suñu ginnaaw bandang même ñeneen ñeeg ñëpp seen ginnaaw bandang kon nag nañ nawlante waaye bu ñu jaaxlee ni groupe wolofal sëñ nañ génnee wolofal sëñ Abbas bi mu waar ñu te kenn waaroogul nañ jàng xam-xam ba yeey téere yi te bés bi ñu doxale loo xam day mel ne jaaxi la ko def loolu lañ war a def ñun ñëpp ñu seetaat suñu bopp parce que bu ñu ko waxul nii ëllëg dañ ñu koy wax feneen ak feneen waaw loolu daal laa amoon lu may wax di nuyuwaat ñëpp di leen ziyaara asalaamaaleykum wa rahmatullah